gay salaamaaleykum gay Mia Guissé laa bëgg a waxal tey gis nga yow Mia Guissé yow ku mën a way nga ku bëri talent nga mais danoo bëgg nga ñuy indil lu bees wayu gaaru wàll yi ci leen sonn yow génn nga fi yow ak sa copain bi nga def vidéo mu def vidéo ñu comprendre xam ne mbëggeel affaire yooyu la yaa ngi dégg beneen saa yi du ñàkk ay crack yemoo foofu yow génne nga fi it sama xol nga fa toog nga moom les bon ñu bàyyi mu sedd nga ñëwaat na ko bay de volume sa bunu maama nge kee def vidéo tontu la wax ci xale yi ne dafa yërëm xalam yi affaire yooyu mais jeex na wayal ñu lu bees ku mën a way nga ku bëri talent nga wayal ñu lu bees wayal ñu lu bees ngir yàlla gaaru waale bi lan sonn bu fekkee nag kon na bokk nga jébbaluwaat ñu may la ko sonn nañ ci genre way yii yow la rek nga fiy génnee wayal ñu lu bees ci sa talent concert bi maa ngi la gis nga sol sa sagar yi mel ne ku jóge safara man daal man Mia Guissé temps yi kenn xamul sa bopp dafa dem lii kenn xamul lan la Sénégalais yi waaye wasalaam